أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بارك سيرن توبا نيغي سانت يالا دي جولي تي يوننتي بي صلى الله عليه وسلم دي سانت سيرن توبا بو باخ دي زيار نييب سي غامو غي دي بال اخ نييب دي بالو نييب اخ تاي نا سوين غيسه ني توك في داني ديف بن ووتو بو نداو نده اسامبلي جينيرال بوكو جيف سي كاولاك لا ني ديف لو 24 نوفمبر ان شاء الله بو كو يالا تودي في سي بريشيا ni ci wo suñu mbokk kawlak yep kep ku ñu bokal kawlak ak salum rek ñong lay wo ci association bu nga ñew téwé ko bu ci yalla andé di wo kep ku ñu bokal association ci réew mi kilifa yi ñep ñing leen di lancer appel di leen wo ne leen ñu ñew fekk ci ko association bokk jëf ci kawlak nak suñ koy wax tay amna fukki at ak juroom ñett fi ci réew mi ñu and ko and ngor and ko and teranga ba exi fi ñong wo ñep di wo jigen ñep di wo goor ñep di wo julit yep ñu tambalé ko ci bismillahir rahmanir rahim agalé ko ci alhamdullilah rabbil alamin xamna adresse bi ak yoyu suñu mbokk yeneen yi nga xamné ñi ngi fi tok té yoré ko maîtriser ko dinañ ko def ñong jéggu ñep wa salaam ma ngi nuyu mbokk kawla mbokk salu kuluk nek salu ak kawla di len nuyu di len ziar di nuyu bopum doomu kawla bu nek ci diaspora bi ak salu bayyi wuñ kenn ku lim joom di len xamal né le 24 novembre amna ñu assemblée générale fi ci Brescia ñi nga xamné ñëpp contacté na leen on leen duggal leen ci suñu panel mi panel bokk jëf ci Kaola rek nañ ko motal wuy suñu ci jamm ak salam ku ci ñëw nak la nga préparer sa carte membre dinañ ko joxe bu ngeen ñëw ci buntu ba da ngeen fa fekk li ñuy wax carte membre ngeen jël xamné doomu Kaola ma ngi len di ñaan na kep ku ñew ngay xamne doomu kawlax nga te wuyo ko wuyo titre bi kawlax kawlax quoi na nga ko rek matali ba ma seuk bi amu fi tiaxan lu leer nañ lañ bëgg ci doomu kawlax as jere ngeen jëf di len nuyu kep ku doomu kawlax ak doomu salum bayyi ñu kenn ku lim joom assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum ñu ngi nuyu di ziar mbokk bepp salum bo xamne mu ngi fi ci diaspora bi wa am mbekté lol tay nak ak association bi ñu dal di dajé fi di lancer ben appel bo xamne moy assemblée générale bi nga xamne association bi war na ko def le samedi 24 novembre fele ci Sigel xamna né le secrétaire général bu duggé dina gëna léral bërepp bi ak heure yi ak lepp nu muy doxé waye nak don ci profito rek di lancer ben appel bo xamné dama koy lancer képp ko xamné salum nga nek ci diaspora bi ndax té tay défé na buñ né association bokku jëf sa Kaolack ñu bëri dañuy japp né Kaolack rek tax waye défé na man mi ni ak ñi nga xamné ño fi non la yalla dogalon muy bureau bi di sortant nek ci social defé na liñ fi liggéey yépp ci biir Kaolack defé na buñ joxé won exemple tay melni né liggéey nañ hôpital Kaolack wala liggéey nañ fi lo xamné buñ ko défé défal luñ ko wa Kaolack képp ku dëkk Saloum nañ ko défal kon nak ñi ngi o ñëpp ci assemblée générale bobu di lancer appel aussi xalé yi ak jigéen yi parce que ñun mënu ñu won ñak gaaral cadre yoy ndax té xalé yi dafa am fo xamné tollu nañ fa mag ñi war nañ mëna genn jox leen ñu dal li continuer dal li liggéey waye pour lolu am il faut ñu ñëw jégué mag ñi ñu tek leen ci yoon bi bañ xamné ni lañ fi taxawé won ñom ñu mëñ ko taxaw ndax ëlëk ñu dal li mëna continuer liggéey bi kon ñi ngi o ñëpp waaw ñi ngi ziar ñëpp jërë ngeen jëf assalamu alaykum wa diaspora wa Italie ñun wa bokku jëf ci Kaolack ñoy woté assemblée générale le 24 novembre ci diel bu Brescia di ñaan ñep ñu téwé ko surtout suñu mbokk jigéenu salum yi assalamu alaykum wa bokku def ci Kaolack ma ngi nuyu ñep di ziar ñep wa dañu am xew xew bo xamantene assemblée générale le 24 novembre fi ci Brescia ci diel bi ñu ngi wo ñep nak surtout suñu mbokk jigéen yi ñu nekk fi yépp ñu ngi leen di wo wa nañ mobiliser bu baax ñom ñep ñu ñom assalamu alaykum may ziar ñep di nuy ñep wa di wax ne rek association bokku jëf ci Kaola ñoy woté le 24 novembre bu ci yalla bu ci yeggé jam mi ngi wo ñep kep ku salum rek
ñi ngi lay wo nga ñew ci bëss bi ci cartoon yalla man nak sama jëk mo dëkk Saloum rek kuma gis nak ci télé bi rek nga baña jaxlé waaw tax ba ma ngi ziar ñëpp du bëggé ñëpp kep ku Saloum Saloum rek ñi ngi lay wo ci bëss bi yalla nañ ci yalla yobbu jam ci barke cheikhul khadim ma ngi ziar ñëpp du bëggé ñëpp xéewal ñoo ngi ziaré ñëpp li commencé ci président ba ci souf ba ci ki ci muju xew xew bi nak ben la moy le 24 novembre ci Brécha ci ji elbu Brécha ñi fi wo kep ku Saloum Saloum di wo kep ku dekk Kaolack surtout wa Kaolack ville ñi ko wër ak ñepp na ñepp ñew rek parce que association bi liko taxa jog du pour Kaolack ville rek pour l'ensemble du Saloum buñu yalla mayal liñ bëgg sax Sénégal yépp lañu couvrir donc ñi ngi ñaan ñepp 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 ku ko dégg rek wala nga gis ko ci télé bi na nga xamné c'est convocation la ñi wo ñepp na ñepp ñew ñu def ko ci jamm def ko ci bismillah rahman rahim ay galé ko ci alhamdoulillah ñi sant ñepp di gëreem ñepp di wo ñepp mo fatali len via bi ñi koy défé via fratelli folonari 20 ci Brécha via fratelli folonari 20 ci Brécha ci ci di Allah bi ñi wo ñepp na ñepp ñew ñu def ko ci jamm ci barke inshallah xadim jërëgen jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngi leen di nuyu ñepp ku ci nek sa tour ak sa sante ak ñepp kep ko xamne yaangi jëno télévision bi di sétane ñu ngi lay ñuy fekk la ba nga fa nga tok jox la tal la suñu loxo yeu dajé bi nak bu ngeen ko gissé dafa am lu ko waral c'est parce que dafa am association bo xamne bokku jëf ci Kaolack lañ koy oyé mu nekk kurel go xamne dañ ko for organiser dañ ko former ça fait presque 18 ans nekkon di juk di daanu di def ak bay nekkon nak ño xamne ni dañu jugon uniquement pour jappalé suñu dëkk muy Kaolack muy goudi muy beccëk muy subangone ci lañ nekkon légi nak dañu toll fo xamné dañu yegg ci moment bo xamné dañu wara renouveler suñu bureau par exemple dañu wara dem assemblée générale le 24 du mois de novembre bi ñu nekk ni lañ ko wara def à Brécha légui nak ñu doon ñaan képp ko xamné ki sénégalais nga waxuma sax Saloum Saloum mais képp ko xamné sénégalais nga rek ñu la ci dila talal assalamu alaykum bokku jëf ci Kaolack mo xewlé kon bokku Saloum bokku Sin ñu ngi leen di o ci ban bis le 24 novembre assemblée générale bu ñuy def pour association bi nga xamné mo tudd bokku jëf ci Kaolack mom lañuy renouveler ses instances doomu Kaolack doomu Sin doomu Saloum ñi ngi wo ñepp parce que kat ñun ay immigré lañ ñu ñoo tudd suñu bop diaspora té diaspora dafa tëre di té ñun dañoo wara leko nek ben en tant que sénégalais mais rawatina en tant que doomu Sin doomu Saloum bis bobu ñi nga wo ñepp assemblée générale camarade Laboro Brécha ndajama nak mi ngi commencé 15h ba 19h30 ci la salle waxtu salle bi am kon nak kiko dégg nek doomu Sin wala doomu Saloum rawatina doomu sénégalais ñi ngi lay o nga ñew jappalé ñu ci bis bobu ba ñu mucc ba mucc ayib ñi ngi gëreem ñepp di ngi sant ñepp di tatagal ñepp di len téru gan ñepp na fuñu mëna jëg ñi ngi len di téw wassalam